asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. allo. waaw dégg naa la de. Papa El Hadj Mbaye Casamance sëñ Madine Mbaye Saloum Saloum 100%. waaw lan la. na ngeen def. yàlla na ngeen def makkan. man kenn na ngeen def. waaw wax nga dëgg de. ana seet bi wala fa dem sa tool yi. fa dem sa tool yi fa dem ci tool yi. fa dem sa tool yi. waaw fa dem mënta ñàkk a dem tool yi. waaw dëgg la. xanaa yéen saa nga dem wëri ji ñëwaat. waaw demoon naa ba ñëw de. waaw wëri naa tey ba ñëw de. waaw kay ana naan soow lekk cere ak meew. waaw loolu moom yàlla mën a taw moom. Papa El Hadj Mbaye yaa ngi dund yéen a ngi dund yéen a ngi woon yéen béykat yi de ci mois de août. weeru août la août. waaw ñun béykat ñoo yor réew mi dafañ war a woon. de man sa si laa bokk man sa béykat yi laa bokk waaye dama ne mois de août. yow de man gannaaw boo waxut nga xam man li ma xamal ne ci béykat yi nga bokk loo ci wax boo ci bokkee kay xam nañ ne bokk nga ci kon kay jarul wax. de man Saalum laa dëkk di. waaw d'accord mais Saalum bi ko béy. waaw déet waxuma la dama ne man Saalum laa dëkk laa moo tax ma ne man béykat laa Saalum laa dëkk. dégguma la de Kéba Diagne. waaye daal béykat gi moo ma leerul. man daal en tout cas ñun daal ñun ñu ngi ci tool ñun. dama dégg léegi sànq si démb bi ngay ràcc da yeneen la si mbay ne rek na sant mbayee ko yor ndax ku bëgg a jëriñoo mbay lu neen nga wax ko sa ràcc bi am na doole. li am ràcc li ma ràcc xam nga ne moom mooy dëgg di. man kenn ni ko waxee moom a kaw a jeexal daanaka sant bi daal ñëpp si lañ jëm sant mbay. te du daanaka. yow moom ci nga ne yow mën ngaa xëy ba suba ba ngoon te lekkoo luñ bay. déedéet. yow buñ bay doon bu kenn du lekk di. waa déedéet waaye bul waxee ne xam nga boobu tëbee nga ne sant mbay bi day mel ne yeneen sant yi ne moom waaye sa sant bi da nga jël yeneen yëg di sa kaw. déedéet waxuma ne yeneen sant yi kii wuñ de xaane fa ci gën loolu laa wax waaye terewul ñi baax mbay gën leen tekkiwul ñi baax ma mbay moom ba gën lépp. d'accord na beneen bi nag damaa déggaat beneen audio boo xam ne da nga ko wax si démb mi daanaka li ma taxawoo di si la bokk. ma ndax da ngaa jaawal wala nawet daaw nga wala bu ren dama dégg nga ne sunu yi ñu ngi focc gerte yaa ngi roofoo su ma juumut. waaw. waaw may ndax nawet daaw wala nawet fi ma nekk nii Kéba Diagne lu daa waxuma ci dara. waaw xam naa loolu boo déggee ma loolu. man li ma nekk laa lu daa fàtte naa ko. waaw bu ren bi nga nga ne su ma juumut da nga ne gerte yi commencé roofoo sunu yi xam na yoo xam ne ñu ngi commencé focc ndànk-ndànk. man laaj yéen ban nawet ngeen yore. loolu nga dégg man kay xaw ma ñaari kàddu man benn kàddu laa. loolu laa wax kay. waaw dafa gaaw moo tax ma wax may dafa gaaw wala nga waaw bu gaawee moo neex bu gaawee yow li ci soxla yow léegi bu gaaw nga bëgg muy yàq xanaa nga tardel ko boobu. luy loolu. Papa El Hadj Mbaye ko. kan moo mën a téye taw man jiw maa téye taw dama lay laaj rek. dama ne te nga musal nañu ci sa làmmiñ ñu nag Kéba Diagne. waaw ñu koy bu waxee noonu Papa El Hadj Mbaye xam nga ñun ñëpp béykat lañ. ok moom kay yow balaa dara dañuy musi ci yow xanaa moom daanaka mu ne on billahi mina seetaan rajim. Papa El Hadj Mbaye fu nga yegg léegi kawe na de. déedéet moom kay. déedéet yow noo xam ne yow meloo woon noonu. yow mbay mi nu nga def mbay ak nu nga yow yore mbay kese du sa métier yaa ngi yore oto da ngay def oto waaye mbay mi nu nga ko def dafa jékki la man yore oto man oto banaab man oto moom banaab waaye du mbay kese du sa métier waaye ni nga def mbay mi dafay mel ni yow comme kuy xëy dem juróom nu nga def mbay mi dafa ëpp maanaam ni nga bëggee mbay mi fonke ko lan la ñuy dem juróom dafa dara lu dul mbay bi man yaakaaruma dara lu dul mbay man sëfoor laa woon tànn naa oto ba pare ñëw ci mbay mi kay lépp lu ma doon yor banaa ko ñëw ci mbay mi waaw léegi wax dëgg yàlla bu ma ko bëggul lan lay bëgg su ma bëggul wax ma bu ko bëggee damay ni nga ko bëggee ni nga ko fonkee laa dafa ëpp loolu laa la wax waaw ni nga ko fonkee doy nga ma ni nga ko fonkee bëgg mooy fonk sa trang kay mooy fonk sa bopp yow yaa ngi ne sa place bu dobi ja chaque jour boo xëyee xam nga da nga xam doole ko xam waaye boo xëyee ñëw na fi daj waxuma la loolu de waxuma place de waaw man maa wax loolu yow waxula ma loolu mais man maa la wax loolu man dafa am baat boo chaque jour boo xëyee moom ngay xalaat man ni bu ma xëyee tool yi laa la xalaat waaw d'accord naa dafa am baat boo mos a wax bu yàgg ba ñuy jéem a wax ne tool bi engrais ak buy engrais wul ngay wax léegi boo ñëwee nga ne buñ demee ba nga xam ne gàncax gi da nga koy xàmmee tool bu soros engrais jaas na daanaka pour wax ne engrais dafa am doole si tool dañ na foofu noonu. waaw bien man faale ne. waaw. tool bi nga xenu engrais jaar ci sa waxuma la nga suy ko ba nga xenu jaar ci tool ba rek bokk na tool bi ñu engrais wu. waaw loolu de yaa ko waxoon bi ñu engrais wu. waaw loolu de yaa ko waxoon.
xanaa loolu day fekk xanaa day fekk bu dee dugub la ñu góob ko bu dee mboq day fekk tool ba baax de waaye bu ñu ko engrais te baaxul moom lu muy mel mooy yële. li ñu engrais te baaxul fan la am. dama ne. nit ki engrais tool ba booy. nit engrais tool ba mooy engrais tool ba say. moo tax may xanaa boo dégg na may day engrais tool ba baax waxi ngelaw rek nga wax ak bëgg a wax loolu kon tool bu booyee duñ ko engrais tool balaa nga koy engrais fa ngaa dem bu mënu ko ñeme ko waaye tool boo ko engrais mën a booy loolu fan la am. waaw bu ñu wax ci bon ngay wax Papa Alaaji Mbay man xam-xam laa yor. man maa bind fii rek yegg moom lu mu yegg ngërindu ko rek wax ji moom mënoo koy rafetal soo ko bëggee doo ko mën waaw man daa faala xamal ne la ay affaire yi kenn moom Alaaji fa ci dugg. waaye ñaar daa xam naa ko sa baatu faay moom léegi moom dafa mel ni da nga koy yokk de bu doon lu ñu togg la yokk nga doos bi de. man mosuma changé de Keba Diagne nii nga ma mos a xamee nii laa mos a mel ba fi ma dëkk nii. ma ne. waaye doo ci am kersa doo ci am kersa man Keba Diagne aw ma changé man li ma doon rek laa doon man lu xaw ma ko man bu ma fa la ñu waaye ma ne doo ci am kersa boo demee yenn barab bi ñu ne Papa Alaaji Mbay nga wax doo ci am kersa. yow Keba Diagne maa am kersa si li ma doon pour la man li ma ne baaxul. waxuma loolu de. waa kay déedéet yaa ma bëgg wax lu ma naqari nag. lan li may am kerte moom lan man am kerte comme lan laa bëgg am kerte lan laa doon. waxuma la loolu dégg yow dañoo déggoo de dama ne. déedéet ah kay déedéet yaa ngi may commencé ci kapas nag. dama ne nga dem dëkk boo xam ne waxuñ faa ak ni nga ko taamoo loolu moo tax ma lay wax dëkk boo xam ne waxuñ faa yooyu lan muy def boo ko ñoo lu muy dégg man keneen dama man li wax ma lu keneen doo man li may wax laa wax Keba Diagne moo demoon ba États-Unis man li ma wax loolu laa wax dara ci tubaab lu tax li ma wax lan man li ma wax ci laa li ma waaye yow ñun ñaar ñoo bokk dëkk Saalum est-ce que ni nga waxee man dama koy waxee te ñoo bokk dëkk Saalum Babali Touré du ko waxee loolu waaye man mii suma yow sa dëkk Saalum yow boo dee kàkkataar nag luy loolu moom man boo dëkkee Saalum faa la liggéey boo dee kàkkataar nag boo dee kàkkataar waay xoolal Keba Diagne mu fonto way waaw kay ku wax kàkkataar sa xel lay soppeeku léegi fu nawet bi toll nii jàppoo ni mën naa soppeeku waaw mën naa soppeeku gën a baax tey. déedéet waxuma loolu de waxuma baax waxuma bon. loo wax mu gën a bon. déedéet waxuma baax waxuma bon. ma ne fu nawet bi toll nii waaw baax nga ne waxul loolu yow boo baax loo wax bon ñaara fi ne baax ak bon a fi ne. yow boo tànn bon nga tànn. Keba Diagne yow bu la yàlla xam nga li am ma ne Keba Diagne. waaw bul wax loolu xam nga boo taxawee ne. waaw loolu moo la man boo ci wax loo baax du barke. d'accord yow bu la neexee wax sa yéene ak lu la neex a waxoon naa la ne la bu fekkee ne nawet bi bu baaxul yow nga dëgg tukki sa place. d'accord naa loolu moom moo koy nekk dangal nga ne da wax te jënd keneen soo. da wax téléphone mbay mi baax ko mbay mi baaxul Keba Diagne yow fi nga ne danga fi jóg. d'accord naa waaye Papa Alaaji Mbay man. boo d'accord nag man dama am tool man damaa yore tool man damay fay. waaye Keba Diagne boo amee tool yaa seen waa dëkk ak si tool yi yéen a ko xam nag loolu su ma ñëw ci man nekkuma fii da xool ko am tool ko am tool de. d'accord naa danaa la wan sama tool maa Abdou Salam ba nga xam ne ñun baykat lañ. xam nga yow bu ma woon dara danaa la wan ba nga xam ne baykat nga léegi daal li ma leer ma leer moom dëgg yàlla pour waxee ci di Abdou Salam. ah. Abdou Salam fa moom boppam ba nga leen kii Abdou Salam moom boppam ba leen kii. ma ne commencé ku leen xotti bàyyi. kay. ah. laa la seen macha allah alhamdulilah léegi beneen laaj bi dama gis Saalum ñu bëri di bàyyee léegi lu ñuy wax raatale bi waaw xanaa Casamance ñoom du ñuy bàyyi loolu mooy nga xam ne daanaka man d'accord ma ko moom. béy lan. maanaam nga xam ne boo ñëwee ba sax da ngaa jël pompe bi nga pompe ko si ñax du fa sax man daal loolu d'accord ma ko mbaa yéen di ngeen koy def. kay man de def naa ko ren. ah loo si gis yow. ay xewal ak bu dee ne ba doon ko mën nga fekk jàmm. teel na di yow xamagoo li nga bay dana baax xamagoo tool bi dana baaxam de xam nga rafet ak baax loolu benn de. ñàkk nga tool ba ma ko defoon ba léegi côté ma ko te maa ngi koy sant yàlla bu baax engrais naa ko. waaye xamagoo dana baaxam déet di yow ñax rek laa amul bi. waaw loolu moom dëgg la. waaye dina baax incha allah yaakaar naa ko. parce que ñun béykat ma ne ñun béykat daal kenn kàddu lañ am yaakaar ñun yaakaar dong ci li ñuy dund. waaw te yaakaar naa ne incha allah dina baax ba ci daan baaxal moo fi nekk ci moom laa koy ñaan. ñun tamit yaakaar lu ñuy dund. ah waaw yaa ngi kon kay nañ bokk yaakaar rek yow kon kay looy nekkee fii naan nga yaakaar dina baax lu sax ma ko yaakaar. baax na mu jot nga am surga ren. waaw xam naa ba delloo ba desal. ah mujj nga am surga waaye yow suñ surgee moom lan moo ñu ñun dañ laa doyit wala suñ surgee yàlla doyit ba buñ la waxee doo ñu faale lan la Papa Alaaji Mbay. suñ surgee baaxul.
ah da nga ko mos a essayé yow ba nga ko essayé. seen surga du wax seen surga yow sa surga yi ñoo baaxul te xaw ma yaakaar sa surga yi ñoo baaxul. da nga ko essayé yow. yow baaxul la sa surga yi baaxul essayé. déedéet du ma ko essayé de lu baaxul kay lu njaa essayé lu baaxul waxuma yaakaar naa di xam naa ne baaxul yow baaxul la li nga amee baaxul kay lu ma ci essayé lu may la essayé. Papa Alaaji Mbaye baax na ñu ngeen di jàmm. xam naa ne moom wax dëgg yàlla moom ah yàlla bu yàlla tas yaakaar waaye de ni ma gisee ngeen a waxee ak ni ngeen a xoolee moom nawet bi sant yàlla rek baax na. waaw kañ naa ataaya. ataaya la. mais ataaya la. mois de août la yoo léegi août da ngeen a lekk ba suur teg seen ataaya di naan Papa Alaaji Mbaye yéen a ngi wanu léegi. ñun nag wax dëgg yàlla mois d'août bi ci lañ gën a sant yàlla nag. waaw mois d'août bii nag boo dóor mois d'août ba nga foogoon de mois d'août boobu léegi dafa changé de. de du bëgg waaye bu njëkk mois d'août jamono boobu daana métti ñu mag ñi de borom kër yi. waaw bu njëkk nga waxoon léegi du léegi actuellement bokk na loolu léegi dañ koy fagaru dañ ko programme. xanaa kon da ngay jaay wëllu ba yàlla ji la waaye sax fa ngeen jaay wëllu pour waajee rek bëggoon nag. man a bay da jaay wëllu lu may jaay wëllu man damay bay da jaay li ma bay du ma ci jaay. waaw incha allah loolu de moo gën moom. jeex na ñun fa nga yàqoon lañ bayoon jeex na ba tey ñun daan jeexagul gi. man de béykat yi léegi jaaxal nañu Papa Alaaji baax na. béykat saa yi mu tax ñu ngi sant yàlla de. ñun daal dama béykat yi si la bokk waaw ñëppay sant yàlla.